la ilaha illallah alhamdulilah. waaw kon xam naa ni café moom nañ ko fonk ndax am na ci mag ñu baax ñi yàlla dogal ñu fekk jamonoy sëriñ bi daana ñu wax ni sëñ Tuubaa daana wax ni na ngeen ma fonkal café ndax sama deret laa ko jëndee xam nga jënd gi mu ko jëndee deret mooy diggam ak yàlla la ba yàlla moo ma ne ko café ndax fi la fekk café wallaay waaye dëkkam bii mu dëkk garabu café guy ñor amu fa bu fa amee gisagoo amu ko waaw Abidjan ga garab yee ñoree mënuñoo dégg café Abidjan ñoom sax biir Abidjan googee café Touba la ñuy wax wallaay ndeysaan kon moomal gi ko yàlla moomal ci baatin deret xam da ko jënde nee na mu ni bi ma nekkee ci Touba bi ci tukki bi dañu doon def lu ñu xam ne buñ ko defee ma faatu rek mooy seen itti nee na ñuy dem ba egg ci jamono yoo xam ne jamono bu ne day amul feeñ waaw mais jamono ñu yegg ci jamono joo xam ne am na poson bu aytal bu mën a rey bu feeñ nee na ñu yër poson boobu isee ci kaasu attaaya xóoyal koog ndox jox ko aw rab bu toll ni gëléem nee na sol ko mu naan ko 1 minute mu faatu nee na ñu ni gannaaw rab bi toll ni gëléem la kaasu attaaya bi rey 1 minute jëmmam ju tuuti ji moom nañ ci def kaas bu mag yéene jiw ji indi ñuy naanee café kaas bu mag waaw yéene gi ñu yéene woon faatu sëñ bi gaaw mooy waral ñuy naanee café kaas bu mag nee na bi ñu ko defee xoolal café gi ak poson bi ñu bëgg ba mu fees ba kaas bi fees ñu indi teg ko ni ko café ngo xam nga moom gannaaw xam nañ ni café mbiram la ñu daal di ko ni café ngi nii sëñ bi daal di xool kaas bi ci saasi rek Seydina Jibril ñëw ni ko sa borom ne ne café gi dañ koo tooke mooy posane sëñ bi nag da daan déglu waxin dafa daan dégg waxin itam xam nga café gi dañ cee def nangam rek tekkiwul ni bul ko naan tekkiwul naan ko mu ni ko waaye waxuma ma naan ko mu ni ko déedéet mu ni waaye waxuma ma bañ koo naan mu ni ko déedéet mu ni kon nee na lu ma ci def baax danaa téréeguma ci leen kon nee na lu ma seet ba def ko ci rek baax na ni kon nag dama koy jëfandikoo ndax man Sëñ Tuubaa nameelu yàlla mooy sama nameelu xol lu mu bëgg ci man lu mu tiis tiis loolaa ma dàqal la mu bëggut muraadu xalbi ya muraadullaahi wa bi masarati rasuulillaahi nameelu sama xol mooy li yàlla namm ak nu mu mën a demee moo ma gën a lëm namm daal di jël kaas bi ni ko set nee na mu dolli ma cawarte waaw mën naa ne kaas bi mu dolli ma cawarte ne tubaab bi di ma xool may gën a sawar ci li ma doon bind ñi di ma xool ba lu mat waxtu lu gën bu mu gën a yàgg rek may gën a sawar ñu wëlbati ko woon ma ginnaaw xam ne lii sottiwu ne biñ nee wër a ñaan rek ba dem Seydina Jibril ñëwaat ni ma sa borom nee na nga bind turu café mu wax la lam la ci defar ak ku ko nangoo naan ngir yow mu bind alqahwatu alif laam xaaf alkubeer waaw taa ñu tomb ko ak xooguñ tomb mu mel ne sóoratu ñu tomb ko ñaari tomb xooguñ tomb mu ni ko alif gi akramtuka man yàlla maa lay teralal sama bopp teral la kenn doyuma ci maa lay teralal sama bopp ak ku nangoo naan ko fe ngir yow akramtuka ci alif bi laam ji mu ni ko làqantuka loo jàng bëgg koo xam man yàlla mi xam lépp maa la koy sete ku ma sa nga xam ak ku nangoo naan ko fe ngir yow waaw nee na xaaf ji mu ni ko xaw waytuka ala ridaa yi dama lay jox doole ak kàttan ba noppi xiir la ci li ma bëgg am doole am kàttan di def li neex yàlla lépp ci café gi rek lépp ci café gi kon xam nga ni ba nee na jaamu yàlla yoo xam ni naan café ko gën a yomb te mënuñu jaam loolu am na jaamu yàlla yoo xam ne naan café ko gën a yomb te loolu niwu ci jox la doole kàttan moom yàlla ba noppi xiir la ci lim gërëm doo def mukk lum gërëmut mooy xaaf bi xaw waytuka ala ridaa yi alkubéer mu ni ko alkubéer gi mu ni ko hadaytuka siraatal mustaqim man maa lay teg orienté la ci yoon bi gën a jub muy siraatul mustaqim doo mën a wàcc ak kuy naan kafe ngir si jub ngir bëgg la muy alkubéer gi waaw gi mu ni ko waalaytuka bilaa xaslin yow sa mbir man yàlla maa ko jël maa ko yor maa ko méngoo te du ma la toroxal lépp ci café gi lépp ci café kon kenn du ko mën a toroxal alhamdulilah waalaytuka bilaa xaslin ak ku nangoo naan kafe ngir yow ne taagi mu ni ko taw fii xan min ka foo mën a jëm taw fii xan min nii foo mën a jëm taw féex ju jóge ci man rek ngay dajal ñu ne waaw lan mooy taw féex ñu ne taw féex ni ñu la ko mën a misaale nga xam ko ci saa yi mi ngi mel ne yow mii
ma dëkk Touba xam nga Touba laa dëkk di sa wëllëre di sa xarit nga ne tey daal danaa dem seeti sëñ Assane waaw waaye nag ci horaire bi ngay dugg 3 heures la horaire bi dem nga bàyyi ba 3 heures jot nga waaj jàpp jël sa saak dikk ni ko reet bunti bi ma daal di reef tàpp la maa ngi ci bunti bi sëñ bi yaa mën a nelaw li ma la woo fii heure sangam laa taxaw ci bunti bi di la woo téléphone rek mënoo fexe ba diglu téléphone bi heure sangam laa la doon woo fekk yow moom nga doon seet mu far ñëw ci sa buntu kër loolu mooy tawfiq sa mbir yëpp noonu la boo dee naan kat ngir bëgg sëñ Tuubaa sa mbir yëpp noonu lay demee alhamdulilah mu des nag taagoogu xóo gi nga xam ni moom la tiim sëñ bi ni yàlla da ko ni ëdëmtu bi naa adurrika màbbal naa la sa tabaxi lor ku la jéem a tabaxal lor day màbb lu baax rek lees la mën a tabaxalati mu taxaw ak ku nangoo naan kafe ngir yow loolu yi moo nekk ci café ak yeneen asalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf